bokk na ci tawfiq gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg ko te loolu yàlla moo koy defal doomu aadama depuis moo ngi ci biiru ndeyam yonent bi nee ne as-saidu saidun fi batni ummihi wa shaqiyu shaqiyun fi batni ummihi maanaam ka texe na depuis moo ngi ci biiru ndeyam yàlla dogal ko foofu ki texe hadina depuis ci biiru ndeyam foofu la koy yàlla di dogal kon tawfiq bi jiitu na xam-xamuk nit ak juddoom tawfiq nag ku ko am na lépp benn góor yàlla moo daan wax al abdu la yamna'uhu min al wusuli illa adamu suluki wala yamna'uhu min as-suluki illa adamu al iradati wala yamna'uhu min al iradati illa adamu tasdiqi wala yamna'uhu min at-tasdiqi illa adamu tawfiqi faman wajada at-tawfiqa wajada at-tasdiqa wa man wajada at-tasdiqa wajada al-iradata wa man wajada al-iradata wajada as-suluka wa man wajada as-suluka wajada al-wusula mu ne nit ki dara terewu ko yegg yàlla boromam lu dul dafa sóoboogul dara terewu koo sóobu lu dul dafa bëggagul dara terewu koo bëgg lu dul dafa amagul tawfiq su amee tawfiq dana bëgg su bëggee dana sóobu te su sóoboo dana yegg ndax yàlla gën a jóge doomu aadama buumu xolam ku la gën a jege sa buumu xol soo sóoboo rek da nga yegg ñoo ngi sant yàlla bi ñu yàlla mayee tawfiq googa ba ñu toog fii di mën a waxtaanee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan yàlla tamit yàlla may ñu tawfiq ci laaj boobu mooy dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor yàlla yu bëri xuus nañ pour xam ko waaye dellu nañ résultat bi di zéro ndax xam yonent yàlla Muhammad dëgg-dëggam dafa yombul ndax nee ne maa arafani xaqan xayru rabbi man yonent bi kenn xamuma sama dëgg-dëgg kenn xamul sama dëgg-dëgg lu dul sama borom mi ma sàkk naam ndax ay junni at wala ay millions yi at su la neexee sax nga ne ay milliards at moo ngi fi moom ak yàlla boobu yàlla sàkkagul dara kon xam ko ci maqaama googu day jafe lool moo tax Busayri ba mu woyee Hamziyaam boobu benn borom xam-xam dafa ñëw yokk ci dara pour won nit ñi luy xaqiqatul muhammadiya mu ne yonent bi kunta nuuran wa kaana thamma amaa'u wa aynan wa laysa tiinun wa maa'u fa ida kaana min alaaka al alaa'u kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u Busayri yu bi muy tàmbali def ne boobu moo ngi wedem ci biir xaqiqatul muhammadiyati ndax dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad soo ciy xaatir da ngay gëlëm Busayri yu gëlëm ci biir dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad mu jékki-jékki rek ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u yow mii ma gis nan la yonent yi di yéegee ci sa yéeguwaay yow Muhammad maanaam yaa leen raw bokk ak ñoom mais aarif billaahi bi mu ñëwee def ni fi Busayri yu tàmbalee sax daanaka am na fu ko gën a koy xaaral ma jóge foofu mu ne kunta nuuran yow yonent bi leer nga woon démb boobu dara amagul yow rek ak yàlla wa kaana thamma amaa'un boobu ngumbaa fi nekk ngumba mooy loo xam ne nit ki daf ko réeree xamul ni mu demee ak nan la mel mooy bi fi yonent bi nekk ak yàlla dafa réeree nit ñi lépp lu ci yonent bi waxu rek kenn xamu ko mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaa'u leer nga woon démb bu leer nañ ñi boobu ñëpp a ngi ci ngumba kenn yeewoogul ci nelawug ñàkk annaasu kulluhum naa'imuna nawmal adam wa aynan yaa ngi nekk jëmm ju set wecc aynu su góoru yàlla yi waxee aynu mooy jëmm ju set wecc goo xam ne raxul mbindeef suñu waxee xaynu mooy mbindeef yonent bi nag am na fuy Baay Ñas di wax fa taaha wa rabbil bayti aynun wa innama yaral ayna xaynan ghaibun gayru xaadiri fa taaha mu ne taaha mooy yonent yàlla Muhammad tur yonent bi la am na ci aarifina billahi ñu ne taaha sax tur la mais fiil la ak faayil ak mafuul ta mooy na nga dëgg wal faayil anta haa bi di arash dëggal ci kaw arash yow yonent yàlla Muhammad baynama Moussa fële ca tuuru Sinaa ñoo ngi koy wax faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas yow yéegal ba ci kaw aras nga dëgg fa sa tànk ñu ne loolu lañ jël fiil ak faayil bi ak mafuul bi lañ jël def ko muy tur di taaha Cheikh Ibrahim Niass ne fa taaha wa rabbil bayti taaha de maa ngi géñ ci borom néeg bi borom kaaba gi mooy yàlla aynun aynu la du xaynu wa innama yaral ayna xaynan kuy jël aynu di ko def xaynu mooy ku yaakaar na yonent bi comme mbindeef mi la rek xaayibu ne nga fàddu péeyug yàlla gi xayru haadirin teewoo sallallahu alayhi wa sallam kon ndeke yonent bi mooy aynu jëmm ju set wecc fa da anka nuqtal xayni fal aynu zahirin wa nuqtuka aynal xayni abdalaka al xayna waxaat ci beneen bayt fa da anka bàyyil nuqtal xayni bul tomb xaynu bi di wax xaynu di yaakaar ne comme mbindeef la comme ñëpp la déedéet aynu la moom jëmm ju set wecc goo xam ne taxul dara boobu moom ak yàlla kese la mu ne fa da anka nuqtal xayni fal aynu zahirun fa nuqtuka aynal xayni abdalaka al xayna
bàyyi ko mu nekk aynu bu ko tomb muy nekk tilim ngay am kiiraay diggante ak moom ba doo xam xaqiqatul muhammadiya dëgg-dëgg. ba cër bi nga ko war a jox doo ko xam. doo ko jox moo tax mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaun waaye wa aynan jëmm ju leer naan ñi nga woon waaw aynan wa laysa tiidun wa maau mu ne booba banang ndox sax amagul ndax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tiini waaw ci la sax Cheikh Tidiane dox kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna almaai wa tiini mu ne yow jëmm ji set nga woon wa laysa tiinun wa maau fa ida kaana min alaaka al alaau su nekkee ne yow Muhammad bépp kowe ci sa kowe gi la jóge fa kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau nan lay yonent yi di yéegee ci sa yéegukaay moo tax fi bu say yi tàmbali woon moom dafa yéeg gën koo kowe pour wane ne rek xaqiqatul muhammadiya dafa kowe kowe goo xam ne pour nit ki comprendre ko xam ko góor yàlla yi xuus nañ ci Amr ibn al Farid kenn ci góor yàlla yi borom taiyatu sulukil kubra dekkoon Égypte borom xam-xam la ne wëy na ci péeyug yàlla gi xasida yoo xam ne amul benn wali ci ñu ko jiitu ku wëyee noonu péeyug yàlla gi ñu ne ko yow xaqiqatul muhammadiya loo ci xam mu ne wa min matla in nuur al basita ka lamatin wa min mashra il bahar al muhita ka nuqtati yonent bi leer la gu taawee ko la ma ci gis ka lam atin moo ngi mel ni benn flash wa min matla in nuural basita ka lam atin leeruk xaqatul muhammad gu yaatu googu nga xam ne amul fu mu tàmbale amul fu mu yem la ma ci seen benn flash la géej la gu taawee ko xaqatul muhammad yi dëgg-dëgg yonent bi géej la gu taawee ko waaye la ma ci naan wa min mashra il bahar al muhita ka nuqtatin daa mel ni benn toq laa naan ci xaqatul muhammad yi Cheikh Ibrahim Niass nee ne zahabtu la amrillahi fi kulli madhabin li darki rasulillahi gayra muayisi lahu aynu alaafin min alhujbi shahidan taxayara fihi xaatirul mutahassisi mu ne zahabtu man Cheikh Ibrahim Niass dem naa la amrullahi géñ naa ci dundug yàlla dem naa ñu ne ko foo dem mu ne fii kulli mazhabin ci bépp demukaay dugg naa bépp duggukaay li darki rasulillahi ngir xam luy dëgg-dëgg yonent bi xayra mu ayisi te naagoowuma de yaakaar naa danaa jot mbir mi waaye ba ma demee la ma fa fekk mooy lahu aynu alaafin min al hujbi shahidan fekk naa juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ngi jaar sama diggante ak xaqiqatul muhammadiya pour ma découvrir luy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayyara fihi xaatirul mutaxassis yi mu ne képp koy ñukkandiku soo demee foofu sa xaatir sa xalaat dana gëlëm doo xam lan mooy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Hassan di ko wax yaa mustafan min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftah lahu axlaaqu ayarumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu mu ne yow yàlla rek moo la xam moom rek moo la mën a tagg képp ku tagg yontu yàlla muhammad da nga am la nga loo bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane wax na ci charxu Hamziya bu limaamul Busayri nee ne fa mahma baalaga almaadihuuna wa taxaala alwaasifuuna fa hum inda kamaalihi qaasiruuna fa mahma baalagal maadiwuna mu ne ñay tagg ak lépp luñ ëppal di tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa taxaalal waasifuuna ak ña koy mellool népp nuñ ko mellowee wax ci melo yi fa hum inda kamaalihi qaasuna pour jot dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad gàtt nañ ci moo tax Amr ibn al-Farid ma ñu waxoon sànq nee na wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi mu ne kay mellool yonent bi ak na muy defee ta fannunu maanaam ay matières yi muy indi ci tagg yonent yàlla muhammad di wëlbatiku di indi misaal yu bëri yaf na zamanu fa lay jamono di jeex waaye wa fiihi maa lam yuusaf yi dana bàyyi ci yonent bi loo xam ne waxu ko kenn xamul dëgg-dëgg xaqatul muhammad yi moo tax Hassan ne ko yaa mustafan yow miñ tànn min qabli nachati aadamin boobu yàlla sàkkagul aadama wal kawnu lam tuftah lahu axlaaqu boobu mbindeef mi kenn yàlla dugalul caabi gi muy war a ubbee mbindeef mi yow yàlla tànn la depuis jamono jooju ayarumu maxluqun sanaaka est-ce que ku yàlla sàkk mën naa ut pour tagg la comme nañ la war a taggee baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu ginnaaw bi la yàlla taggee maanaam yàlla rek moo la xam dëgg-dëgg xam-xam te moo la tagg la nga yellool képp ku la tagg ginnaaw yàlla tagg gi day des day manqué moo tax soo xoolee ñi tagg yonent bi bëri nañ lool ba yëpp ci jamono yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha Kaab ñoom Hassan ibnu Sabit al Ansari ba ci ñoom Yusuf an-Nabhani ay jamono yi nga am Safiyu diin al Huli ñoom ibnu Hujjat al Hamawi góor yàlla yi yëpp tagg nañ waaye dañoo bàyyi géej gi moo ngi mel ni ba léegi kenn yëngalagul géej gi ndax ni yonent yàlla Muhammad yaatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maqaama xaqatul muhammadiyya bi da ngay fekk Abu Yazid al Bastami kenn ci góoru yàlla yi te yàlla mayoon ko maqaama gu rëy ca Baghdad benn bés nee na waqaftu ala al xaqiqati al muhammadiyyati fa ida bayni wa baynaha sab'una alfa hijabin min nuur
law danawtu waxidan min tilka alxujub laxtaraqtu kama taxtariqu alchaaratu ida ulqiyat fi nnaar fe taxaw naa ci xaqatul muhammadiya pour jéem a xam luy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ma fekk sama diggante ak xaqatul muhammadiya am na juróom-ñaar fukki junni kiiraay comme ya doon bàyyi ñes di junni sànq sama diggante ak yonent bi am na juróom-ñaar fukki junni kiiraayu leer mu ne benn kiiraay bi gën a tuuti ci kiiraayu leer yooyu su ma ko jegee woon danaa lakk comme cunqóol guñ sànni ci safara mooy karaw guñ sànni ci safara ni muy lakkee ndax leeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax Cheikhu Tidiane am na fu mu dugg ci biir xaqatul muhammadiya ba leeru yonent yàlla muhammadi xaqatul muhammadiya lakk ko ci kanam ci ginnaaw ci ndeyjoor ci càmmoñ ba à la fin dafa taxaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam feeñu ko lim ko njëkk a laaj a wasalahuna ahadun min al awliya fii ma taxaw nii est-ce que am na waliyu yàlla gu musa yegg mu ne ko aha mu ne ko diw ak diw yeggoon nañ fi mu ne ko wa amma cheykhaani faqad balaga wasata al maqaami fa galabahuma tajalli fa rajaa fa lam yamdiya mu ne ko waliyu yàlla yu bëri yegg nañ fii yegg nañ usrul maqaam soo ko divisé par 10 waliyu yàlla yu bëri yegg nañ fukkeel ba waaye nag am na ñaar ci góor yàlla yi cheykhaani lim ci jublu mooy Seydi Ibn Arabi al-Xaatami ak limaamul Junaydi mu ne faqat balaga wasatal maqaam yi demoon nañ ba ci digg maqaama gi ñoom soo ko xaajee ñaari yoon yegg nañ ci benn bi waaye fa galabahuma tajalli bi métti leer yi tàng fa rajaa fa lam yamdiya wa amma Cheikhu Tijaani faqat mada ila an talaasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waaye Cheikhu Tijaan daa dox ba géeju sekkiram géeju wilaayam correspondé géeju nubuwa yonent yàlla Muhammad bi xaysu laa yasau li wali min al awliya an yatadaxala baynahu wa bayna rasulillah nga xam ne amul benn wali guy mën a dugg diggante mag yonent yàlla muhammad foofu nag la wax yonent bi maa ngi lay ñaan nga may ma maqaama goo xam ne benn wali yàlla du romb fii ma taxaw nii yonent bi ne ko sa maqaama mooy loola mu junj ko ay junj yoo xam ne dafa soxla firi mooy miim daal ra ba lam alif zaay miim ca mashahid al ihraaz bi loolu beneen mbir la yonent yàlla muhammad moomu suñ bëggoon wax xaqiqatul muhammad ya mooy lan dañ koy tënk ci benn wëy yoo xam ne benn borom xam-xam ci Mauritanie naar la ku yàlla may tawfiq ku yàlla may zawq ci xaqatul muhammadiya dañ ko laaj luy xaqatul muhammadiya mu ne fa muhammadun maanan wa gaybun mutlaqun qad qayadathu suratul gharaaw fa muhammadun mu ne yonent yàlla muhammad maanan maanaa la maanaa mooy mbiru baatin wa xaybun inconnu la xaybu la waaye xaybu la mutlaqun guñ joyal xaybu yi ñaar lañ am na xaybu guñ tënk am na xaybu guñ tinki waaye xaqatul muhammadiya xaybu la guñ tinki ci péeyu gu yàlla gi xat xayadat hu tënk na nag xaybu gi pour nga mën ci xam dara a suratul garraaw jëmmam ju leer ji ci la yàlla tënkee maqaamam ba ca xaybu maanaa am gu kawe ga yàlla def ci jël tuuti tënk ko muy jëmmam ju kawe gi pour nga mën a xam dara ci moom yonent yàlla muhammad waaye sinon yonent bi kenn du ci xam dara law lam tunazilhu lmachiatu suratan maxsuusatan maa qaamati l ashyaau mu ne law lam tunazilhu su wàccewul woon yonent bi almachiatu coobarek yàlla gi su ko wàccewul woon jëlee ko ci maqaama yu kawe yooyu mu nekkoon ak yàlla mu nekk suratan maxsuusatan mu taxaw nekk jëmm goo xam ne abdullahi ko jur ak amina ca Makka maa qaamati l ashyaau konoon mbir yi du taxaw dara du fi taxaw ci ko mbindeef law lam yakun bayna al awalimi maabaran lam tazhari l awsaafu wal asmaau law lam yakun yonent bi su nekkul woon maabaran di pont bayna al awalimi diggante mbindeef yi mbindeefu yàlla geeg mbindeef mi yonent bi su nekkul woon pont diggante yàlla ak mbindeef mi mu nekk barzax bayna al xaqi wal xalqi diggante yàlla ak mbindeef mi yonent bi su nekkul woon pont lam tazhari l awsaafu wal asmaau kon alamul awsaafi ak alamul asmaa yi mbindeefu melo yi ak mbindeefu tur yi dara du fi nekk ndax konoon yàlla day nekk ca yàlla ga kenn du ko xam moo tax Cheikh Ibrahim ne ko falaw laa ki yabqa alxaqu xaqan wa ma duri walaw laa ki yabqa daiman an muwaasili soo déggee mu ne walaw laa ki mu taanisal ko jigéenal ko mooy xaqiqatul muhammadiyatu bi lay waxal mu ne falaw laa ki su nekkuloon yow yonent bi falaw laa ki yabqa alxaqu kon yàlla dana des xaqan di yàlla fam nekkoon wa ma duri kenn du ko xam walaw laa ki su nekkuloon yow muhammad yabqa yàlla dana des daiman an muwaasili kenn du ko yegg mu ne alayha salaatul xaqi bil xaqi waxdaha li yàlla takun batraa fi ayni waasili kon yonent bi xaqatul muhammadiya kawe na kawe goo xam ne benn doomu aadama manu laa nettali maqaama ya doon yonent bi di dund moom ak yàlla kese lu dul rek cof bi mooy yàlla bi mu nekkee ci maqaamam gu tudd haahuut gu kawe googa te haahuut secret la ci secret yàlla yi mooy fam nekkoon dara amagul boobu nag yonent bee ngi nekk ci maqaama sirru mooy secret
yàlla toxu jëm ci laahut yonent bi toxu jëlee ko ci maqaama secret dem ci maqaama ruuxu yàlla toxu jëlee ko ci laahut jëm ci jabarut yonent bi toxu jëlee ko ci maqaama ruuxu jëm ci maqaama aklu mooy xel yàlla toxu jëlee ko ci jabarut jëm ci malakut yonent bi ànd ak yàlla ba léegi fu yàlla nekk yàlla rek yonent bi nga fay nekk jàmm mu toxu jëlee ko ci aklu dem ci qalbu maqaama xol yàlla jëlee ko ci malakut jëm ci naasuut mbindeefuk naasuut fa mbindeef mi génnee yonent bi jëlee ko ci maqaama qalbu daal di tox moom tamit dem ci maqaama nafsu gis nga maqaama yonent yi juróom yi mooy sirru ruuhu aqlu qalbu nafsu mooy secret ak ruuhu di am ak aqlu xel ak qalbu xol ak nafsu bakkan yépp maqaamatun maanawiyatun laa tamussuha al yad ay maqaama maanawiyaat la mooy maqaama baatin la loxo mënu ko laal ndax loxo mënul laal sirru secret li waral loolu nag moo ne bayni wa bayna rabbi sirrun laa yattali'uhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal man sama digganteeg sama borom am na secret goo xam ne malaaka mënul kowe ci yàlla ba xam secret bi yonent benn ci yonent yi mënul kowe maqaama ba xam secret googu moo tax yonent bi ngi taxawoon ci buntug yàlla gi ci maqaama sirru yàlla di ko wax yaasiin ñu ne yaasiin mooy firi lan mooy yaasiina sirrillah fi hadrati haahutillahi qabla alxalq innaka la min al mursalina fi alamin nasut yow siinu secret yàlla gi yow siinu sirru yow siinu secret yàlla gi ci péeyug haahutug yàlla gi boobu dara amul lu dul yow rek ak yàlla innaka la min al mursalina yow da nga nekk yonant fi alamin nasut suñu yeggee ci alamun nasut loolu nag firi baatin la parce que xaqatul muhammad ya mbiru baatin la moo tax lépp luñ ciy wax rek moo tax sirru ruuhu aqlu qalbu nafsu benn góor yàlla ci aarifina billaahi moo jël juróomi maqaama yi yonent bi doon dund avant bindeef mi ak yàlla ci biir xaqatul muhammadiya mu boole ko ci benn woy mu ne zahiltu bi sirri ruuhi an aqli hissiha wa an qalbi nafsin kuntu fi leyliha asri zahiltu bi sirri ruuhi sirroo ngi noonu an aqli hissiha aqloo ngi noonu sirroog ruuhu ñëw na aqlu ñëw na wa an qalbi nafsin kuntu fi leyliha asri wa an qalbi nafsin qalboog nafsu ñëw na kuntu fi leyliha asri kon yooyu ay maqaama la yu kawe yoo xam ne pour nit xam ko il faut nga laaj Uwaysul Qarani ndax danañ ko xam wala déedéet Uwaysul Qarani kenn la ci taabiina yi góoru yàlla yi nee nañ mooy xayru taabiin maanaam ñi ñëw ci après yonent bi Uwaysul Qarani moo ci gën a koy maqaama waaw Uwaysul Qarani nag yonent bi newoon na benn bés inni la ashummu raihata arrahmani min jawanibil yaman maa ngi xeeñtu xetu yàlla ca côté yaman maqaama gu rëy a ngi nii nit koo xam ne nitu yàlla la yonent bi di toog di xeeñtu xetu yàlla fam dëkkee ngir te ñëwagul ngir maqaamam gu kawe moo tax suñ waxee ne am na góor yàlla yuñ junju te ñëwaguñ ñu leen di wax ci ay butunul ahadis ak ci biir nusuusul quran nit waru ko weddi ndax yonent yàlla Muhammad a ngi ni di wax benn waajoo xam ne juddoogul ñëwagul di wax ne maa ngi xeñtu xetu yàlla ca côté yaman te moo ngi junj Uwaysul Qarani benn góor yàlla mu ne Ali ibn Abi Talib nag Umar iza laqituma Uwaysan fa balligaahu anni salaam saa bu ngeen dajeek Uwaysul Qarani nuyul leen ma ko xoolal rek nit kuy màgg ci yàlla ba yonent bi di yónnee ci moom nuyu mu ne su ngeen ko gisee tàllal leen seen loxo mu ñaanal leen te Seydina Umar ibn al-Khattab ci ñi gën a màgg ci sahaaba yi la bokk Seydina Ali nag kenn rawu ko su nekkee ne wilaaya la su nekkee ne xam-xam la ndax nee na allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'ina baaban min al ilmi lam yuallimhu ahadan gayri yonent bi xamal na ma man Ali juróom-ñaar fukki buntu xam-xam ci xam-xam xamalu ko kenn ku dul man Seydina Ali ibn Abi Talib ne ne law kushifa anni al-ghitaa'u lamazdadtu yaqinan suñ babbasti woon juróom-ñaari asamaan ñu dindi fi aras ma janoog yàlla du ma yokk dëggu ak ngëm yàlla ndax maanaam la fa nekk yëpp yàlla xamal na ma ko ba mu toogee yonent bi di ko wax dullani ala aqrabi turuqi ila allah mais ñu toll noonu ñu màggee noonu yonent bi di leen wax su ngeen dajeeg benn waajoo xam ne du saxaaba sax ci taabiina yi la bokk na ngeen tàllal seen loxo mu ñaanal leen ñu xam ne kooku nit ku réy la Uwaysu moom waaye ba ko Umar gisee ne ko ma xool sa ginnaaw ndigg li ndax yonent bi newoon na sa ginnaaw ndiggi Uwaysul Qarani ginnaaw ndigg gi day am léget cicatrice mu dindi Seydina Umar xool ko foon ko ne ko rasulullah yusallimu alayka yonent bi ngi lay nuyu mu ne yonent bi mu ne wallahi yonent bi ngi lay nuyu ne woon na suñu la gisee nañ la ko nuyul te nag ñu may ñaan mu yëngal bopp bi mu ne maa raaytum min muhammadin illa zillahu gisu leen ci yonent bi lu dul taqandeer wa ker wa rek taqandeeru yonent bi rek ngeen gis xoolal li may wax ni yëpp sànq Uwaysul Qarani yi déggal na ko ne kenn mënul xam dégg-dégg yonent yàlla Muhammad ku dul yàlla mi ko sànq mu ni saxaaba yi àndoon ak rasulullah waaw yéen gisu leen Seydina Muhammad lu dul taqandeeram Baay Ñas nee na wa maa rii min xayril anaami muhammadin siwa zillihi maahi dalaali musaqifa
wa maa rii a gisuñu day dëggal li Uwaysul Qarani wax wa maa rii a gisuñu min xayril anaami muhammadin ci yonent yàlla muhammad gisuñu ci maahi dalaali mooy kii effacé réer yi si waa villihi lu dul taqandeeram gi maahi dalaali musaqifa mooy kii jubal mbindeef yi yonent yàlla muhammad gisuñ ci moom lu dul taqandeero waaye soo bëggee xam ku yonent yàlla muhammad saa sallam da nga xam fa innaka jam'un fa innaki jam'un haysu anti shu'unuhu wa qad ji'ti fardan duna shaklin mumathili fa innaki yow xaqiqatul muhammadiya jam'un yaa doon daj ga yaa nekkoon dajale lépp nekk ak yàlla haysu anti shu'unuhu yow yaa nekkoon shu'unul jam'i tey wa qad ji'ti fardan nga ñëw nekk kenn ci biir lépp yaa doon lépp dajale lépp nga mujj tey bi yàlla sàkkee mbindeef mi nga ñëw nekk benn pièce ci biir lépp googa waqad ji'ti fardan duna shaklin mumathili allahu akbar kon Uwaysul Qarani moo xam yonent bi ba Seydina Omar ne ko hatta Abdullah ibn Abi Quhafa ba Abu Bakrin ni mel ak yonent bi mu ne ko hatta Abdullah ibn Abi Quhafa benn woykat nee ne wal kullu law alimu jalala muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar mu ne maa absara al aqwaamu gayra xayaali yi mu ne gaa yi gisuñu lu dul jeneer gi rek yonent bi gisuñ ci moom gayra xayaali yi hatta al fata siddiqu a'laahum nazar ba ci Seydina Abu Bakrin ki gën a kowe ci gaa yi gis-gis wal kullu law alimu jalala muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar mu ne gaa yi suñ xamoon màggaay yontu yàlla muhammad ba mu taxawee ne cëpp di leen woo ci yàlla suñ xamoon màggaayam la amana man kafar yéeféer di des ci kaw suuf moo tax xaqatul muhammadiya am na ci góor yàlla yi bañ leen laajee dañu rek sa takfiika min zal jamali isharatun fa da'hu masuunan bil jalali muhajjaba sa takfiika dana la doy rek min zal jamali ci taaru yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maqaamam gu kawe gi dana la ci doy rek isharatun junj dañu junj rek lañ ci man waaye fa da'hu bàyyi li des masuunan mu nekk luñ garde luñ wattoo bil jalaali ci màggaayu yàlla gi ndax léeg-léeg soo soree ci moom rek nga laal ko yaakaar ne moom nga laal fekk yàlla nga laal ndax yonent bi dafa jege yàlla jege goo xam ne léeg-léeg da ngay jaawale ndax moom sax est-ce que du benn jëmm nekk foofu ndax ndaka jekk parce que ba yàlla ba mu waxee yaay istajibu lillah yaay alladina amanu istajibu lillahi wa li rasuli waxul isa daawaakum wuy leen yàlla ak yonent bi waxul suñ leen woowee ñoom ñaar def la isa daakum su leen woowee moom kese waxul isa daawaakum wallahu wa rasuluhu aaya baa nga ca laxdari sax waxul a xaqu an yurduhuma waaye def ne a xaqu an yurduhu yàlla ak yonent bi ñoo gën a yelloo pour jullit ñi gërëm loo leen waxul gërëm loo leen waaye gërëm loo ko damir bi nekk damirul ifraat te ñoom ñaar la tuddoon kon yàlla ak yonent bi bon na boroom xam-xam nee ne su nekkee ne yàllaa la gën a jege sa buumu xol te sa buumu xol du dara ci yow mooy yow ndax suñ ko dindee ci yow dootoo nekkati yow su nekkee ne sa buumu xol yàllaa la ko gën a jege waxul ne jege naa ko de moo la ko gën a jege te yàlla lam lay jege yëpp yonent bi moo la gën a jege yàlla kon soo xoolee kon diggante yàlla ak yonent bi da ngay fekk loolu bayna al muhibbayni sirrun laysa yafshihi qawlun wala qalamun fi l kawni yuhkihi sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi mu ne bayna al muhibbayni diggante ñaari bëggante yi mooy yàlla ak yonent bi am na fa sirrun laysa yufshihi qawlun wala qalamun diggante yàlla ak yonent bi am na secret goo xam ne laysa yufshihi du ko tasaare qawlun wala qalamun fil kawni yaxkihi amul benn big bu mën a nettali diggante yàlla ak yonent bi bañ fi nekkee ñoom ñaar kese sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi sirrun secret la yumazijuhu unsun wettalante diggante yàlla ak yonent bi yàlla di wettali yonent bi yonent bi di wettali yàlla unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi loolu kenn mënu koo expliquer lu dul rek nga dem rek ba ne naka jekk fa muhammadun maanan wa gaybun mutlaqun qad qayadathu suratu lgarraau law lam tunazilhu lmachiatu suratan maxsusatan ma qaamat al ashyaau law lam yakun bayna al awalimi macbaran lam tazhar al awsaafu wal asmaau yonent bi su nekkul woon pont diggante yàlla ak mbindeef nekk barzax bayna al xaqi wal xalqi ndax barzax yi am na bayna al xaqi wal xalq barzax yi am na bayna nubuwati wal risala barzax bi am na bayna nubuwati wal wilaya barzax bayna al xaqi wal xalqi diggante yàlla ak mbindeef bi foofu yonent bee fa taxaw lépp luy jëlee ko ci mbindeef bi pour mu yegg yàlla il faut mu jaar ci yonent bi lépp lu jëlee ko ci yàlla pour mu yegg ci mbindeef bi il faut mu jaar ci yonent bi fa anta muraadul kulli wal kulli waasilun fa mahma daraka al abduna la munaahu fa anta yow yonent bi muraadul kulli yaay càkkuteefu lépp bépp góor yàlla gu jóg yow lay wër yow lay ut fa mahma daraka al abdu yow yonent bi ku yegg ci yow naa la munaahu yegg ci yàlla ku yegg ci yonent bi yegg ci yàlla ku yegg ci yàlla yegg ci yonent bi ku xam yàlla xam yonent bi ku xam yonent bi xam yàlla kenn mënul xam yonent bi te doo xam yàlla kenn mënul xam yàlla te doo xam yonent bi da ngay dem ba yaakaar ne mbir mi benn jëmm la nekkul ñaar laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu du leneen lu dul moom waaye du moom it
laa huwa xayruhu wala huwa aynuhu loolu nag jege gu ëpp gi yàlla tànnee yonent bi xëcc ko taf ko ci boppam ba li yonent bi waxoon rek bañ ko rañaane dammanil xaqu fi sadri fa zanantu anna man fi samawati wal ard kulluhum qad maatu waaw ba ma yàlla rañaane mu xëcc ma taf ma ci dënn ma sentir ne asamaan ak malaaka suuf si dara amatu fi lu dul jëmm yàlla gi loolu mooy tanakkara maarufan lada kulli aqili fa ma urifa al muxtaaru illa bi aynihi yonent bi daa maskawu tanakkara daa maskawu mel ni kenn ci mbindeef ne waaye maarufan la daa kulli aqilin góor yàlla yi am xel bañ ko xoolee xam nañ ne moom mooy kan koo xam ne soo koy laa rek di yegg yàlla te su nekkoon ne yonent bi su nekkoon ne nit koo xam ne ba mu juddoo rek la xew konoon su deewee rek ñëpp fàtte ko waaye tallaahi laa yunsa nabiyu wala smuhu illa isa nasiyal warasmal maayi woykat bi ne tallaahi géñ naa ci yàlla laa yunsa nabiyu duñu mus a fàtte yonent bi wala smuhu turug yonent bi kenn du ko mus a fàtte illa isa nasiyal warasmal maayi lu su mbindeef mi demee ba fàtte turu ndox ñun xam nga ndox la ñuy dundee mënuñoo dund sans ndox ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin suñ demee ba fàtte turu ndox ci la ñuy fàtte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa illaa kenn mënu koo fàtte moo tax sax daqiqa bu sewa nga fa yàlla tudd na turu ndox ci biir alquran lu tolloog dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 fois waaw mooy dundug yonent bi mooy dund xaqatul muhammad yi rek ko ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin daa mel ni yàllaa ngi wax lépp lu dund rek maa ngi ko jëlee ci xaqatul muhammad yonent yàlla muhammad bii ngay gis ni muhammad 92 bi ay asraar yu mag a mag a mag a nekk ci ndax muhammad soo ko xoolee miim laak haa ak miim ak deel muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa maa qad kaana maznuna benn woykat def ne maha ak madda la rek maha effacé na réer effacé na tooñ madda indi na fi xam-xam indi na fi maandu mu tënk ko ci becc ne muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa maa qad kaana maznuna te muhammad 92 bi soo xoolee même fatiha ak salaatul fatiha yëpp ñoo ngi lay junj yonent yàlla muhammad ndax fatiha soo xoolee moo ngi tàmbalee alif ndax bismillah yi bii bi alif a nekk foofu waaw bismillah soo koy bind wa tuwilat baa u bismillahi azamatan wa rifatan lillahi ulama u tajwid ne il faut nga xëccil alif bi doog a teg baa bi dafa am foofu alif ak baa ak nuqta ak shakla kon alif baa nga fa ak baa ak nuqta ak shakla ñeenti mbir la mais alif bi la tàmbalee fatiha moo ngi jeexee fan nuun wala daalin nuun la alif bi soo ko xisaabee benn la nuun bi 50 la loolu ñaata la lay jox mooy 51 soo demee ci saatul fatiha ba léegi moo ngi tàmbale alif allahumma salli ala sayyidina muhammad alif la benn la moo ngi jeexee miim wa miqdaaril azim azim miim la miim bi 40 la 40 bi soo ko booleeg benn bi 41 ak 51 92 ndekete yaa ngi salaatul fatiha ak fatiha yëpp moo ngi dund xaqatul muhammad yi mooy jëmm yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu nag ngay xool fekkee muhammad benn waaye moom ma doon laaj mu ne ma daal moom yaakaar na ne tur yàlla bi gën a màgg bi latif la ndax ba Asif ibnu Barxiya am na ci borom xam-xam yi yu ne ba muy def tasarrufu di jël lalu Balqis bi jëlee ko Saba indi ko ci kanisatu Suleymaan dafa mel ni latif la defee tasarruf ndax alxuraan def ne qaala allazi indahu ilmun min alkitab kaala wax na allazi indahu waa ja nga xam ne yor na ilmun min alkitab indahu bi nee na ba mu ko xisaabee indahu bi 129 la indahu ayna bi ak nuun bi ak daal bi ak haa bi 129 la qaala allazi indahu 129 moom mooy latif mu ne dafa jàpp na daal latif kon mooy ismullahi al azam ndax Asif ibnu Barxiya bi muy def tasarruf di jëlee lal bi ci 1200 kilomètres diggante Saba ak kanisatu Suleymaan ca Quds latif la ko utilisé te lu gën a xifa xippi dem nañu wax xifa xippi ñëw na waaw def ko ne fa lammaa ra'aahu mustaqirran qaala haadha min fadli rabbi mbir la parce que moo ngi lay wan ne tur yàlla moo gën a doy waar gis nga soo xoolee latif bi 129 bi dara nekku fa lu dul 63 ans yi yonent bi dund ak Allah 66 yi nga xam ne mooy yàlla 66 soo ko boolee 63 129 la lay jox kon latif bi jëmm yonent yàlla Muhammad la rek moo tax woykat bi nee ne fa xasibtu umraka wal jalalata jaani lutful ilahi fa anta sirru latif xasibtu man damaa xisaab fa xasibtu umraka sa dund damaa lim sa dund fa xasibtu umraka mooy 63 wal jalalata ak Allah mooy 66 mu ne jaani lutful ilahi latif ñëw fa anta sirru latif yow yonent yaay secret latif moo tax yonent bi saa sallam fa anta muraadul kulli wal kullu waasirun fa mahma daraka al abdu naa la munaahu yow yaay càkkutee fu ñëpp ndax ku la yegg rek yegg yàlla kooku moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam
moo tax mu ne waysul qari ne leen wal kullu law alimu jalala muhammadin is qaama yaduhum la amana man kafar Baye Niass nee ne ayan naasu xallul hasla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda bara'i ayan naasu mu ne nit ñi xallul hasla bàyyi leen caaxaan te waqfu muhammadan ngeen taxaw seetaat muhammad yonent yàlla muhammad bàyyi leen caaxaan waaw te taxawaat xoolaat sa waay yonent yàlla rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa illa taraw ni dahra jidda bara'i si loo ngeen gis man mucc naa ci yéen yonent yàlla muhammad gën ñëpp nag ciy jikko ciy qualité yàlla def ko sàkk rek xam nga yonent bi su nekkoon ne am na neneen nu mel nit du taxaw yonent bi jara gënal ko baayam kii ibnul jarrah abu ubaydat ibnul jarrah jàkkaarloo nag baayam rey ko ngir bëgg yonent yàlla muhammad mais yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam melo yi melooloon soo gisee nit ki di ñaan yonent bi ngir bëgg yonent yàlla muhammad maa ngi dem pour xeexi ji pour défendre la ñaanal ma yàlla bu ma dellu si ah lakinnani asalu rahmana maghfiratan wa darbatan zata qarin taqdifu lkabada xam nga ki ko doon Abdullah ibn Rawahata moo ngi tàggu yonent bi di dem di xeex mu ne muy wax yonent bi lakinnani asalu rahmana maghfiratan maa ngi ñaan yàlla ma jéggal d'abord wa darbatan zata qarin taqdifu zabada aw ta'natan bi yaday harrana maa ngi ñaan yàlla jam goo xam ne moo ngi jëlee ko ci loxol jàmbaar nga xam ne dootuma dellu si fii ngir bëgg yonent yàlla Muhammad di dem ba mu tàggoo yonent bi dafa dem ba ci kanam wëlbatiku xoolaat yonent bi ngir ni mu bëggee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy wax yonent bi yusabbitu llahu ma aataaka min hasanin tasbita Musa wa nasran kallazi nusiru inni tafarrastu fika alxayra nafilatan allahu yaalamu anni saabitun basiru anta rasulu faman yuhram nawafilahu wal wajha minhu faqad adra bihi alqadaru boobu tàggatoo nag yonent bay waaj a dem mu dem ba ci kanam ñetti jeegu ñeent mu gestu yonent bi ndax ñaan na yàlla na ko yàlla may mu des fa te yàlla mën na ko nangul ñaan te bëggul bàyyi gis yonent bi ak xool ko ngir nammeel gi ak mbëggeel gi mu gestu yonent bi di ko wax yusabbitu llahu ma ataaka min hasanin yàlla na la yàlla saxalal lim la jox ci yiw tasbita Moussa comme nam ko saxalalee woon yonent yàlla Moussa wa nasran kallazi nusiru yàlla na la yàlla dimbale comme nam dimbalee woon gaa ñu baax na inni tafarrastu fiika al xayra naafilatan yàlla xam ne man ku am bët laa ku am gis-gis laa ku am xalaat laa boo xam ne su ma yaakaaree dara rek la plupart noonu lay mel inni tafarrastu fiika al xayr waaye sama yaakaar nag jox na ma ne yow nit ku baax nga nit ku yiw nga naafilatan allahu yaalamu anni saabitun basiru yàlla xam ne man ku sax laa ku déggu laa te borom gis-gis laa anta rasul mbir mi yëpp mooy yow yaa yonent bi mbir mi yëpp mooy yow la yàlla yónni yow la tànn ci kaw suuf anta rasul fa man yuhram nawafilahu képp ku yàlla tere say naafila say ndollal wal wajha minu ak sa kanam gi faqad azra bihi alqadaru kooku ndagalu yàlla toroxal na ko yàlla buñu yàlla boole si ñooñu lii la wax di ñaan yàlla desal ko foofu Abdullah ibn Rawahata xam nga ca gazwatu Mu'tata la dee te Mu'tata waaw xare bu métti ba muy tàgg yonent bi Jaafar as-Sadiq moom Mu'tata la dee moo ngoog keroog bu dëkkër bu ne Sidina Muhammad taxaw na fa xoolal ku mel ni Jaafaru Sadiq ci biir xare bi ñu dagg loxo bi mu jël drapeau bi téye ko loxo bi ñu dagg boobu mu bokk ko ci poqotaan di wax yaa habaza aljannatu waqtirabuha tayibatun baridatun sharabuha wa ruumun qad dana adabuha kafiratun baidatun ansaabuha alayya in laqaytuha dirabuha bi muy wax li boobu ñoo ngi dagg loxo yi xam nga góor yàlla dañuy yegg ci yàlla foo xam ne soo leen doon rey sax duñ ko yëg ndax cafka yàlla ga ñuy mos ci seen i dënn ak mbëggeel gi ñu am ñu dagg ndeyjoor bi mu jël ko ci drapeau bi téye ko ci càmmoñam ñu dagg càmmoñ bi mu bokk ko ci poqotaan di woy tamit encore boole ci mawqif goo xam ne woy fa sax day jafe di wax yaa habazal jannatu dafa mel ni moo ngi seen ajjana yaa habazal jannatu waqtirabuha est-ce que ajjana jege na tayibatun baridatun sharabuha ndox mi daa neex daa teey wa ruumun qad dana azabuha yéeféer yi may xeexal nii waa ruum qad dana azabuha seen buggal jege na ndax il faut ma dee rek waaye duma leen bàyyee noonu kafiratun baidatun ansaabuha maanaam ñu weddi yàlla lañ ñu sori yàlla lañ alayya in laqaytuha dirabuha nisaroon naa ca yàlla su ma dajeeg ruum dóoranteeg ñoom nii la def ba dee moom Jaafar ibnu Abi Taalibin nga xam ne drapeau bu mu Seydina Muhammad jox ay loxo yi dagg tax mu bàyyi ko ngir bëgg Seydina Muhammad ñëpp a bëggoon drapeau borom bi subhanahu wa taala ñëpp a bëggoon drapeau bi Seydina Omar nee na man mosuma bëgg pal ñu fal ma lu dul bés ba ma déggee yonent bi nee na ca Xaybara gadan la utiyanna raayata rajulan yuhibbu llaha wa yuhibbuhu llah bu ëllëgee suñ xëyee danaa jox drapeau bi góor goo xam ne bëgg na yàlla yàlla bëgg na ko Seydina Omar nee na jour boobu nag laa bëgg nag
pal ndax garaat gi yàlla wax góor goo xam ne yàlla bëgg na ko bëgg na yàlla mu ne maa njëkk a xëy toog ci buntu bi yonent bi pour yaakaar na yonent bi dana ma jox drapeau bi waaye mu laaj Seydina Ali Seydina Ali boobu mi ngi ci waxtaan ak Muhammad bin Maslamata ma jox Seydina Ali Xaybar nekkoon xare bu doy waar bu métti gu métti Seydina Ali ibn Abi Talib moo ci xeetali adduna bi ndax amoon na benn waa ji tudd marhab al yahud la koo xam ne dafa man xeex mat nit su yéegee fas tànk yi day watatu ci suuf xoolal ku mat ba su yéegee fas tànk yi di watatu ci suuf waaw moo doon waxaat ali man xaybaru anni mahab saaki silah idal hurubu aqbalat taltahibu moo taxaw jour boobu di wax xaybara xam nañ ne